Orange Money, sponsor leader de Summer Fun Show saison 1. Sen kalpe Orange Money moo fi gën a yomb soo yónnee 10 000 francs CFA 80 francs kese ngay fay waaw téléchargé leen gaaw seen application hey Orange Money weesu na kalpe. Thé Flécha. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. Delia. Delia, chocolat big Chips Buggy. Chips Buggy, dangay am lu bare. Papier A4 Distingo. Restaurant L'Avenue, Abyss Garden. École de formation CAIF. École de formation Supermax. Vous offre Summer Fun Show saison 1. Orange Money mooy sunu kalpe waaw dëgg neexul Orange Money mooy kalpe bi ñu taamu bu ñuy gunge ci lépp lu ñu soxla kalpe bi gën a yomb gën a wóor gën a yaatu gën a noppale gën a xéewale gën a oyof maanaam daal ci gàttal mooy kalpe bi gën ci ñun di ñu jëriñ te duñu sonal bés bu ne mu ànd ak ñun ci lu ñu ëppal solo yónnee ak a jot xaalis ci réew mii ak bitim réew gën a yomb fay sunuy facture te duñu buuse mètre régler sunuy achat ci bépp boutique partenaire gën a neex Orange Money nee na du fa yem ak ñun ubbil nañu yoon yu bees ngir yombal sunu dundin ci bépp fan jëlee xaalis ci sa compte bancaire def ko sa kalpe wala ci beneen sens bi mën na ne waaye yéen lu dàq li xanaa leen rek am sunu QR code ci sunu carte Orange Money wala si sunu application ngir sunu lépp di gën a gaaw gën a yomb gën a wóor gën a bar Orange Money ak ñun ba géej gi fer am na fu mu commencé mais amul fu mu yem te fu mu yem neex Orange Money moom rek la ngir ñëpp la Orange Money weesu na kalpe. Orange Money. Pour des moments de douceur, de plaisir et de convivialité, emportez-le avec vous. Prenez le temps, marquez une pause. Une plongée dans un tourbillon. Un mariage entre une feuille de thé vert. Une explosion de fraîcheur, riche en théine. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. Delia, chocolat big soo bëggee ñam lu neex chocolat bi fi gën a neex. Delia, ci biir nekki moo ci man te amu ci morom ñamal xam ne benn la. Delia, Sénégal kay leen ñam ko chocolat Delia mooy ko ci biir réew lañ ko defaree kay leen ngeen mos. pâte tartinée de qualité nutritive et vitaminée. Delia, chocolat bi gën a neex. yow ñamal ba xam. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaway bëgge ma ne jaral nañu lu ne. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaway bëgge ma ne jaral nañu lu ne. Set naka sel njëkk li yomb na. Chips Buggy bu ci gën a neex nga ne mobile. Chips Buggy am na fromage am na barbecue. Chips Buggy am na limonio am na ketchup. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaway bëgge ma ne jaral nañu lu ne. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaway bëgge ma ne jaral nañu lu ne. Depuis combien d'années maa ngi liggéey sama ay clients dañ ma mës a respecté. Papa, dama yëpp manage bi day tëj. J'arrive mon trésor. 15 jours nga ma waxoon ci les contrats du Sénégal. Ça fait maintenant 2 mois. Le travail c'est le travail. Désormais, avec Distingo, achetez vos remèdes de papier à carte de haute qualité fabriqués au Sénégal. waa maman fii du yoonu manège bi de waa man kañ laa yegg.
chéri kuy waliyaan dafa fekk sa dëkk tëggul ak distingo jaratul ngay commandé kayit bitim réew qualité bu mucc ayib te ci réew bi lañ ko defaree. Mon trésor, merci. Distingo se distingue par sa qualité. En cette période de chaleur, Cosmic vous donne la solution pour garder le sourire et sentir bon toute la journée avec sa large gamme de Like. Vous avez le choix entre Like Pure qui incarne la classe, Like Candy, la joie de vivre, Like Secret, which one you love. Et tu peux le faire avec Like. Yes, we can do it. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like numéro 10. Sentez bon tout le temps. waaye dugg ci bërëb ñëpp taf seen bakken loolu moom da ngaa gisul Like mooy bomb ci jamonoy tàngoor bi fraîcheur la lay indil. asalaamaaleykum ma la Saliou Seck maa ngi am 21 ans dëkk Gueule Tapée doon représenté Médina ci sama fan show. salaamaaleykum maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di gërëm sama fans yi ñi may seetaan ñi may bëgge ci mbedd yi ci télé ak fépp maa ngi tudd Adja Diop ñi may woowee Jaraaf maa ngi représenté Médina ci sama fan show. salaamaaleykum maa leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar man nag tur bi Chérif Adrame Kadam la ñu gën ma xam ci Chifo. may représenté Médina si émission sama fan show si show bi ñuy wax jàmbaar. man nag élève laa damay jàng en même temps damay pratiquer sport bi nga xamante ne moom mooy nautique boo déggee nautique mooy bépp sport bi ñuy def si ndox maanaam natation ou bien canoë-kayak wala water polo yooyu yëpp dama koy pratiquer. sama fan show nag bu ma si nekkee dama si am fierté am si kontaan ndax depuis sama jeunesse lu may rêvé yëpp mooy ma nekk star sama école fi may baskettee fu may defee rôle ball lépp dama koy doxee di ko waxee fépp kon tey yàlla bu ma indilee benn opportunité bi ma gis waa TFM ñu indi ma pour ma représenter Médina di jouer li nga xam ne sama fan show la loolu dama siy kontaan te dama koy jàpp ba mu dëgër. mun naa ne jeu bi li ma si dugal ginnaaw yàlla Adja mii la nag damaa toog mu woo ne ma booy waa TFM da am na benn jeu boo xamante ne ñu ngi koy waaj a def te bëggoon naa nga bokk si ba ma ko waxee hésité wu ma dama ñëw carrément li ma wax ma ne ko lépp loo xamante ne daf si war wax ma ko benn yoon ma bu dee dama lu ñuy war a ay papier wala dara lu ñu war a joxe ma joxe ko benn yoon. émission bii di sama fan show nag li tax ma dugg si kii nga xamante ni moom mooy Adja sama mag la sama xarit la te tamit. maag moom dañoo déggoo lool daf ma woo mu ne ma Babacar benn gaayan bu nekk Médina dafa bëgg pour waa Médina am équipe bu leen représenté ci sama fan show man nag ma nekk koo xamante ne dama bëgg sport rek te yàlla tax xooluma ci li ma ci am xooluma ci dara dafa nekk loo xamante ne dafa doon lu naturel ci man depuis ba may am 7 ans ba léegi maa ngi pratiquer sport kon man su ma gisee loo xamante ne opportunité la pour wane la ma ne bon pourquoi pas ma dem wane sama bopp parce que maa ngi pratiquer sport te war naa mun wane sama bopp si lii ma ne ko ok léegi nu muy demee si la ma expliquer circuit bi ma ne ko t'inquiète dinaa ko def après ma photocopie sama carte d'identité truc du genre yooyu noonu yëpp ma jox ko mu yóbbu ko après ñu toog quelques jours si la ma woo mu ne ma gars yi dañuy commencé ma ne ko ok si laa dem kër ga ma expliqué ko sama grand bi mu ne ma waaw yow moom lépp loo bëgg rek te mu doon lu baax ñun dañ la siy jàppale. waaw mën naa ne jeu bi ma si gën a neex gën ma si métti tamit mooy water polo parce que boo xoolee dafa duré carrément plus de 40 et quelques minutes nga def ko si biir ndox mi moo tax ba ñu génnee war a def jeu band bi dama doon lox mais da koy fecc kay billaay lu garaaw trop mais dafa neex nag parce que man lépp loo xamante ne dafa jëm si wàllum ndox man dafa may neex parce que sama papa man plongeur la woon kon tey jii nii buñ ma andee si jeu yoo xamante ne si biir ndox la man loolu daf may neex man. waaw Prime sama fan show moom jeu bi ma si gën a neex bi ma gën a bëgg mu marqué ma si mooy jeu bi ñu doon fay si biir ndox bi jëli bal sauver benn personne jëliwaat bal sauver waat beneen personne loolu dafa nekk comme film si man
après nga dem bali ñëw si kaw ngeen njëkkante sànni loolu daf ma neex lu tax mu neex ma parce que damay pratiquer basket gën ko bëgg si sama sport yëpp kon daf may neex ma jël bal bi ne damay sànni mu dugg yooyu noonu ma zibilé am contentement bu rëy après bu ma sànnee rata sax ñi may seetaan dafa naan non dugalal defal nii loolu après ñi ngay dajal si mbedd mi ñi naan laan lu tax duggul bi lu tax defoo lii loolu da ngay xam ne ñi bëgg nañ sa ndam am na ñoo xam ne dañ lay seetaan di yaa ma gën a xam ndax ñëpp bokk ñu la bëgg surtout boo demee ba nekk artiste di nekk si télé yi fépp loolu day xaw a difficile daal jeu bi gën a métti nag mooy jeu bi nga xam ne taxaw nañ ko si kaw bant bi tee jeu boobu bokk na si li ma gën a marqué ndax bis boobu dafa am benn affaire bu nekk sama xel léegi affaire bi ñun ñëpp famille la te mënatuñ bokk groupe ñun ñii ñëpp man damay dem foofu sax gis waa Mbuur yi wala waa Saly wala ñeneen def ak ñoom nii damay fàtte sax ñi ma àndal fekk ñun ñëpp famille la ñun ñëpp benn la léegi ñooñ bu ma bokkee ak ñoom équipe damay bëgg a gagné sax que ñoom ñii ñu gagné seen équipe damay naan man moom foog ma gagné wan ne man deretu gaynde moo nekk si man quoi jàmbaar laa léegi le fait que ñuy jeu di xëcc ba ma gestuwaat gis kii bàyyi bokk sama équipe kii jàpp léegi dama naan Saly dama ko war a wan ne man góor yàlla laa comme moom ni mu nekkee góor donte yàlla damaa bindee jigéen doole bi si man ak fit bi léegi le fait que ñuy jàpp ba perte foofu dama découragé mais après dama kontaan ndax am na lu muy dindi si yow boo génnee sa koñ ba dem si bërëb fekk fa waa TFM ñoom ñuy def si yow lu bëri loolu dafa neex loolu mbégte la. man moom mun naa ne 6 prime yëpp moo ma neex mais si biir 6 prime dafa am si loo xamante ne moo ma gën a marqué si biir jeu bi mooy bi ñu doon def Saly Safari xaw ma waaw Safari boobu noonu xamul tax mu gën ma marqué gagné ma ko mais dafa am action boo xam ne moo tax mu gën ma marqué parce que man damay def sport xam naa gagné lu muy saf xam naa tamit ñàkk lu muy saf mais prime boobu lu tax mu gën ma neex mooy dafa bëri woon ñoo xamante ne dafa amoon ay blessures ba man miy wax ak yow mii sax dama amoon ay blessures mais dama fàtte sama bopp doon inquiété wu si ñeneen maa ngi fu nekk maa ngi fay tourné booy baa gaañoo lii kii baa gaañul loolu noonu de ce fait que ku nekk di inquiété wu sa morom loolu moo ma gën a marqué si jeu bi parce que ñun dañuy def sport xam nañ bu baax di gagné di saf xam nañ li ñàkk di saf maanaam comme ni ma la ko mën a waxee daal liñ dem ba fondé wu famille loolu daf ma neex trop. sama fan sew tax na ma am connaissance ak nit yu ma mësul xam am famille bokkul si ku nga bokkal ndey ak baay kese am fa papa am fa yaay am fa ay mag am fa ay rak parce que bu ñu demee ba benn jeune ñu joué ko ñun ñëpp mooy ba ñuy tubb ndox bi di ñëw di sànni xam nga jàpp bant bi boobu dafa metti léegi foofu ñu ne dañuy teg ñëpp ku nekk ñu éliminer 2 personnes loolu dina garaaw si ñoo xamante ne miinante ngeen xamante ngeen ba pare kenn doo bëgg a dem bàyyi sa morom bu jàppante amoon soo dawee bàyyi sa morom day garaaw léegi foofu ñu ne dañuy am ñu éliminer foofu man sama yaram dafa daw ndax ku sañoon booy joxe doo joxe sa turu morom da ngay jàppee sa morom comme koo bokkal ndey ak baay léegi le fait que ñu taxaw manko ñu ñëpp ñu ne kenn du ñibbi ñu ñëppay toog si kër gi kenn du dem loolu suñu ndam la ñun ndax le fait que kenn bu taxoon mu ne jaraaf da la ñuy éliminer wala sekk wala kadam loolu day yéeme ku ne da nga naan da nga soxore sa morom mais ñëpp bëgg a ndamu ñëpp man damay gagné ku nekk ñëw man ñun ñëpp ñoo gagné félicité ma yëkkati ma yooyu noonu loolu rek dafa neex sama morom gagné ma yéene ko kon loolu suñu ndam la ñun ñëpp waaw. comme ni ko sama gars yi waxee rek demoon nañ ba benn instant gars yi ne saa ñu defee benn prime dañuy ñëw ñu éliminer kenn si groupe bu nekk man personnellement man bokkoon naa si li nga xamante ne carrément dama naan sama waa groupe man kuy éliminer bu la neexee nga éliminer ma te bu ñu demee ba naan ay nañu éliminer kenn man bu ñu demee bay wax tur sama tur laay wax parce que mënu ma concevoir ñun ñëpp ñu ñëw nekk famille kaf ree foo fii nii nga jékki-jékki nga ne diw dañ koy éliminer comme par exemple ñu ne Saly dañ koy éliminer wala ñu ne Israël dañ koy éliminer loolu day metti si xol kooku mën na jàpp ne sax dañu bañante suñu biir wala affaire yooyu noonu raison pour laquelle ñun ñëpp dañoo toog ñu ne loolu duñ ko def soit ñoom ñu jël seen décision ñoom ñu éliminer seen bopp mais ñun moom ñun nga xam te ñooy candidat yi duñu éliminer kenn suñu biir. te loolu noonu boo ko gisee woon xamul tax mu demee noonu ñun ñëpp dañoo dem ba doon famille
munoo xool nit ngeen nekkandoo defandoo nga joxe mu joxe nga ne ko yaay toog loolu dafa métti trop pour nga def ko moo taxoon ñu bañoon ñun suñu biir bañ ne kii mooy toog ñu jéem a jël affaire bi pour jox leen ko ngeen xool kan ngeen indi parce que affaire bi dafa demoon ba benn instant munoo nee nit toogal parce que nu mu demee la Israël ba ñuy joué jour boobu dama sentir ne dafa joxe au fond day daanu mu jigi dama koy tegal sama épaule mu yéeg ma ñibbi si amee si ay blessure mais ma ne noo garaawul jeu la parce que lu si mënti am ñun yàgg nañ jàkkanteel ay métit te lu metti moom yaakaar naa ne pour góor la sama gars yi. ba li may wax moom mooy dañu kontaan daal si jeu bi parce que ça nous a permis de faire beaucoup de choses si côté sport bi mooy loolu boo xoolee comme jeu bi ñuy wax naan diri bi mun naa ne jour boobu noonu dama sibiri woon mais sama fan soo dafa ma dem benn instant dafa ma jaraloon mu ne dama nëbb sama sibiru ma ñëw te teewul boo xoolee bi ñuy yëkkati saaku yeeg yooyu noonu jeu boobu noonu ñoo gagné dama sibiri woon dama handicapé woon sama équipe mais teewul ñun ñoo gagné di gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen wax gayen waa Médina surtout ñu ñëw dooleel ñu si demi-finale bi ak finale bi ñu jël ndam li andi ko fii féetee ko benn yaa ngi gën a waaw sama mot de la fin mooy santaat yàlla santati yàlla di gërëm sama fans yi suñu fans yi laay wax gërëm ñi ñuy bége ñi ñuy gis ci télé bi di kontaan ba bu ñu rombee ñi ñuy joxoñ parce que loolu dafa neex dafa rafet di gërëm tamit ñi siy jàpp bu baax sponsor yi ku lim juum di gërëm cameraman yeeg ndax daw bi metti na lépp xama ñi di indi idée yeeg chaque jour ak idée booy gis jeu bu ñuy jeu bu ne duñ ko xalaat duñ ko mës a gis ay ñologoog lépp di gërëm sama waaye équipe nag ndax ay jàmbaar lañ mais ñoom du ma leen may dara waaw. man li may tëjee mun naa ne bëriwul maa ngi gërëm képp koo xamante ne dañ ñuy seetaan rek yéene ñu am ndam te am na benn grand bu baax bu ñuy accompagner chaque jour mu nekk suñu ginnaaw muy Bouba bu Médina ñoo ngi lay sant di la gërëm munoon ne la ne dama nga uti yeneen utal ay booy nga dem xool ñeneen yóbbul mais le fait que nga ñëw tànn ñu yóbbuñu loolu rek dama ko ciy gërëm di ko sant bu baax grand Bouba le maire Bamba Fall aussi ñoo ngi lay sant bu baax a baax gis nañ li ngay def si ñun te demi-finale beeg finale bi ñoo ngi ñaan waa Médina ak képp koo xamante ne danga ñuy bëggee rek nga ñëw jàppale ñu dooleel ñu ak si lu mu munti doon ñu mën a jël ndam li indil ko Médina parce que ñun buñ gañee nekkul ñun ñii ñoo gañee waa Médina ñoo am ndam parce que ñun bu ñu gañee duñ ne Saliou Seck duñ ne Serif Adramé duñ ne Jaraaf dañuy naan waa Médina kon ñoo ngi woo waa Médina yéen ñëpp ngeen ñëw jàppale seeni doom ndax ndam li seeni ndam lay doon du doon sunu ndam ñun ñëpp a koy bokk. man maay Marème Kadam. waaw man Cokkee Ndour lañ may wax sama tur dëgg-dëgg Fatou Ndour la. man Oumy Ndour laa tudd. bàjjenu Chérif Adramé Kadam. Adja mi ngeen ma laaj nii ma ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay maa topp ci yaayam. kii de maanaam fii suñu doomu ndijaay la ndax koñ bi yëpp parce que famille lañ. moom bi muy dem demalul boppam dafa tàggoo ba ñu bàyyi ko parce que wane na ne moom dafa am kilifa te depuis boobu ba léegi ñun ñu ngi koy suivre benn émission mosul ñëw te tooguñu seetaan ko bu ñu demee ba ñëw tamit dinañ leen féliciter jàppale leen tamit bu baax ndax li ñuy def lu ñu neex la lu ñu bëgg la te comme ñoom suñuy doom lañu lu ñu bëgg ñun dañ ko war a bëgg si lu baax ñu jàppale leen si te li ñuy def nii macha allah nekk na loo xamante ne lu ñu kontaan la te lu ñu neex la. waa Adja moom ku ko xool am na ñoo xam ne dañu daan wos dëkk bi dañuy daje moom xam ko dañ ko naan est-ce que Cokkeer moo la jur te dëgg lu bokk nuroo parce que man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay yaayam moo jiitu ma topp ci moom mi nag kuy waxal yàlla tey ak yàlla rek ak yonanta ba ak dëgg te dëgg moo njëkk moo mujj moom mi lu mu yor boo kalaajee wallaay sa kàddu moo ko bàyyi ci moom te Adja bi mu nekkee xale ba léegi moom mosul bëgg lu dul jàng jeu basket moom dëkk bëgg rek te yàlla tax ñun ñaan yàlla na lépp lu mu bëgg rek te mu jëkk def ko ci xolam rek yàlla ci am réussite parce que moom boo amee réussite ñun ñu am réussite parce que nit booy ñaanal sa doom ñaanal ko mu réussir xam nga tax
boo ko ñaanal réussite lépp loo xam ne da nga ko ñàkkoon mën nga ko amaat waaye boo ko ñaanalee mu gaare sa pertement lay doon te ñun du suñu loolu du suñu wareef ñun yaay yi nañ jàppale doom yi te ñu téye doom yi te ñu di leen ñaanal parce que ñaan mooy gàllaaju doom ñun ñooy seen yaay bon ñun nañ leen ñaanal parce que ñaan mooy gàllaaju doom te ñi dañ leen ñaanal yàlla na yàlla yokk comme sorol Touba ci barke Seydina Mohamed. kontaan trop ndax ñoo bokkal nekk ci télé nga dem man dama nekk ba Ndar ñoom ñuy def émission bi ñu jàpp télé bi rek juste rek ñoom ñu génne lim bi ma leen doon lim naan kii sama lii la kii sama lii dafa ma yóbbu fu sore ndax amaana ñi ma toogaloon xamuñu woon ñii fi ñu dëkk ak ñii ndax ñu ngi wax ci ñoom kii doon joow sama doomu mag la ma ne xoolal kii dadi moo nekk nii di joow fekk ñoom balaa may wax lool sax ñu ngi naan laay kii mën na joow ma ne tey bu ñu defoon lenn loo xam ne lu ñaaw la ci émission ba wala lu rafetul noonu la ñuy toogaatee wax ko ma ne macha allah comme ñoom def nañ lu rafet li ba ñii di ko wax kon lii lu rafet la te dama ci kontaan jour boobu terewul ba tey jii dama koy seetaan heure bu ma jàppee muy moom dama koy seetaan mu jeex émission bu neex la daal. dama am kontaan dama am yëg-yëg kontaan bu baax a baax parce que li ñuy def nii dafa nekk loo xamante ne lu wër àddina la waaw tey ñoom depuis ñu nekk xale ba léegi ñoom macha allah si ay doomu mool lañu géej lañu xam si lu neexul comme par exemple ñoom duñ si dox lu neexul yàlla duñ si dox ñun dañ leen a yar si diine kon nag ñoom lépp lu ñu bëgg ñun ñu xam fi ñu teg seen tànk rek ñun dañ leen di jàppale kontaan dañu torop parce que buñ leen gisee ak yéen ñuy foo di dem di ñëw di kontaan ñun tamit fi ñu toog di seetaan ñun ñoo leen gën a kontaan. am na ñoo xam ne dañu ñëw ba ci man fa ma dëkk fa may sëy ñangaan ñu ne ma cokkee ma ne ñu ne ma ki ñu wane sànq de sa doom la man biñu nee sa doom la rek rapidement rek laa xam ne moom la ma ne leen ñaari doomi jigéen laa am yu dem foofu kan ak kan la ñu ne ma kii niroog yow ma ne leen bon Adja la après c'est la séance de révision bi sànn naa ko sama néeg gis naa leen ñoom ñëpp ma am si kontaan nag xam nga tax tey ma toog dëkk ñu naa ma sa doom la ñu wane télé muy def jeune nang ak nanga ma dama ci fier parce que nit da ngay ñaanal sa doom nit da ngay jàppale sa doom te tey ñooñu ko gis ñëpp tey sama succès la parce que xam nañ ne waruñu bonuñu taxawaaluñu defuñu lu neexul yàlla ñu ngi def jeu rek ngir lan ngir bëgg a tekki te dañ ñaan ku bëgg a tekki di nga léewatoo ba tas day ñaan yàlla léewatoo bi yàlla na leen jig yàlla na yàlla def lii gën ci ñoom ci barke Seydina Mohamed parce que kenn xamul gis nga doom da ngay weer géej la kenn xamoo kuy weeri tey xaw ma ndégam naa fekke njëriñam xaw ma kii na fekke njëriñam xamuñu ndégam yaayam na fekke njëriñam loolu moo tax doom weer géej la weeral xamu ëllëg kuy weeri kii weeri nag yàlla na ko jëriñoo ci barke Seydina Mohamed. xanaa ñu gën a góorgóorlu rek ñu góorgóorlu bu baax ndax comme yàgg na yàggul diggante bu gàtt la nga def si loo xamante ne bu ëllëgee foo taxaw comme ni ñu koy waxee rek foo taxaw rek dinañ ne kii de moo fi defoon rafetlee duñ si def dara loo xamante ne ëllëg dañ leen di romb wala ñu romb nit ñu naan kii de moo defoon lu bon lee moo yàqoon émission bi wala moo defoon lii déedéet chaque jour nañuy def loo xamante ne en tant que mag ak rakk ma di la digal boo leen demee émission bu mu mënti doon na ngeen def li leen fa yóbbu bu leen fa tuutal nit wala ngeen di def ku leen gis jàppale nga comme seen bopp ndax àddina bi li lay may dara boo gisee ni rek jàppee comme sa bopp boo jàppee ni comme sa bopp loo bëgg ci àddina da nga koy am waaye boo jëlee nit ki suufeel ko yëkkati sa bopp ci kaw chaque jour yow suñu borom yow lay suufeel di yëkkati ki ngay suufeel ci kaw. dama leen di ñaanal ñoom ñëpp samay doom lañu ñoom ñëpp samay doom lañu kii sama doom càmmañ la kii sama Adja sama doomu rakk la kii sama doomu càmmañ la kon nag ñoom ñëpp dama leen di ñaanal réussir ak gudd fan ak wér yàlla jàppale leen ba fo bi ñu nekk ni jeu bi ñu nekk ni yàlla may leen si ay ndam yu kawe seen njort lépp luñ si bëgg rek ñu am ko si incha allah rabbi loolu rek laa leen di ñaanal si darajay Cheikh na Cheikh Saad bu ñu yaakaar. waaw li ma leen di ñaanal dinañ ko ñaax leen na rek la nañu am fulla am fayda diñ seen bopp bu ñu soxla alalu jàmbur mar naam bu ñu tax ñu naan petit bu robinet yi ubbee mu ñaaw te doomu góor da nga am yoo xam ne da nga ko war a bañ sa der yow fan nga dëkk nduureen rek loolu acte bu baax la parce que Sénégal gépp Gueule Tapée gépp xam nañ koy waa nduureen bari nañ histoire gaa mën nañ xuloo mën nañu xeex
waaye ku ñu tooñu duñu dugg si yow te ku ñu tooñu doo xam li ne ci ñun baax nañ loolu gaa tey mën nañ dëj boolu añ nga ñëw ñu jébbal la añ bi toog xaar yàlla te am yàlla yàllaay buur ñàkk yàlla yàllaay buur Chérif nag ñoo papam ñoo bokk benn baay papam nekk suñu taawu néeg papam jàpp ñu te yàlla tax tey bu ñàkk toloon ne am Chérif mi damay ñaan yàlla mu réussir ñoom ñëpp daal ñu réussir xam nga tamay ñaanal Chérif pour mu réussir papam dafa nekk suñu taawu néeg papam ba muy mën dëgg-dëgg pataluñu làggaluñu xañuñu lu ko neex nañu papam tey mën na yor ñaari junni ñuy soxla ñaari junni mu xañ boppam jox ñu papam muy Alpha Kanam ñu ñaan yàlla nag yàlla may gudd fan gu ànd ak wér yàlla may ka ndëgër laay ba mu toog ba si kanam a kanam parce que fi mu nekk gisatuñu baay moom moo fa suñu baay man ki ma jur Ousseynou Ndour génn na àdduna moom Alpha Kanam papam Assane Kanam génn na àdduna moom moo fi suñu taaw dañuy ñaan yàlla na ko yàlla may ndëgër laay ba mu toog ba ci kanam a kanam lépp mu sonn si ñun doomam yi yàlla nañ ko fay parce que suñu mag la yërëm nañu jàppale nañu yiir nañu xam nañ ñooy kan man rakkam laay sëyal parce que sëy bi sëy mbokk la man rakkam bu mu bokkal benn ndey laay sëyal moom Alpha Kanam mi papu Chérif ñoo bokk baay rakkam bu mu bokkal ndey laay sëyal bon damay ñaan yàlla lii sotti la ak def ci la yàlla na yàlla yokk ñëpp yàlla jàppale képp kuy jullit di ñaan rek suñu mag ji yàlla na ko yàlla may ndëgër laay ba ñëpp xaj ci ba ay doomam yi yor ko parce que yàlla bu ko may ndëgër laay rek ñun liñ bëgg nañ ko am yàlla na yax bañ yàlla na sax yax ba sew te bañ a damm suñu mag ji dañ koy ñaanal yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba ci kanam ak kanam ci barka Cheikhu Tidiane mi may yaakaar parce que doom yi baax lañu te doom yi yërëm seen bàjjan lañu bàjjan la ñuy wax nag moom Chérif mi bàjjan rek moom ay rakkam ak ñëpp duñ jaar sama tur bàjjan rek man dégguma sama tur mbokk si ñoom bon dinañu ñaan yàlla na leen yàlla jàppale képp ku jullit yàlla suturaal képp ku jullit ci barke Seydina Mohamed. Orange Money, sponsor leader de Summer Fun Show saison 1. Orange Money moo gën si ñun ndax moo gën a yomb xoolal su yónnee 20 000 francs 160 francs rek kese ngay fay nga ni billahi téléchargé leen gaaw seen application Orange Money weesu na kalpe. Thé Flécha. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. Delia. Delia, chocolat bi gëna neex yow ñamal ba xam. Chips Buggy. Chips Buggy dangay am lu bare. Papier A4 Distingo. Restaurant L'Avenue, Abyss Garden. École de formation CAIF. École de formation Supermax.